Chers parents, honorables invités, permettez-moi à l'entente de mes propos de remercier tous les membres de l'association Negue Ma Fierté de m'avoir choisi comme président. Au nom de la dite association et de toute la population de Negue, nous tenons à exprimer nos remerciements à toutes les personnes d'ici et de la diaspora pour leur soutien et leur engagement dont ils ont fait pour la réussite de cette 6e édition des 48 heures culturelles de Negue. Nous exprimons nos gratitudes et notre reconnaissance au parrain de ces journées, M. Nongognan, M. Morngiran, M. Mormbeng Di Ndiak, M. El Hadji Mormbach Di Ndama, M. Bassirou Meng, M. Ibrahim Ndaw et M. Mbake Bawad. Par ma voix, Negue Ma Fierté vous félicite et vous souhaite la bienvenue. Nos remerciements s'adressent également à tous les membres des différentes commissions qui, malgré leurs emplois du temps chargés, dans leur travail personnel, ont apporté des solutions sans faille à chaque étape de la préparation. Les personnes qui, de près ou de loin, n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. Mesdames, Mademoiselles, Messieurs, nous sommes aujourd'hui réunis pour la 6e édition des Journées culturelles de l'association Negue Ma Fierté. Ces journées ont commencé depuis hier et ont été riches en activités. Le vendredi, un récital de Coran, une visite au cimetière, un match de football, une Hadratul Juma, un génie en herbe et une veillée culturelle avaient été organisées. Aujourd'hui, un don de médicaments, un reboisement, la finale du tournoi de football et la finale de génie en herbe étaient au rendez-vous. Des prestations culturelles et de taekwondo s'en suivront, Inch'Allah. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, la cérémonie qui nous réunit aujourd'hui est aussi l'occasion pour nous de célébrer, fêter, honorer et récompenser nos meilleurs élèves ainsi que les parrains et d'autres dignes fils de ce village. J'en profite pour féliciter et souhaiter une bonne continuation aux différents lauréats qui vont monter après sur le podium de l'excellence. 8 élèves en CI, 6 en CP, 8 en C2, 8 en C1, 6 en C2, 5 en CM1, 22 en CM2, 6 en 6e, 3 en 5e, 2 en 4e, 15 en 3e, 4 en seconde, 2 en première, 5 en terminale, et notre vaillant fils qui a fait ses débuts dans cette école élémentaire avant d'aller à Dara, puis à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar pour ses études en médecine. Son courage, sa détermination et sa sagesse lui ont permis de soutenir sa thèse de doctorat d'État en médecine ce 13 août 2024.
avec mention très honorable. Je veux nommer notre frère, le docteur Sayer Mbadji. Un exemple de jeune que tous les élèves de Khergui doivent suivre. Nous félicitons et encourageons également les femmes du GIE Takku Liggéey de Négué avec leur projet de transformation céréale, générateur de revenus et surtout la manière dont elles assurent la gestion de la case de santé. Mesdames, Messieurs, distinguées autorités et personnes de bonne volonté, je ne saurais terminer sans vous faire part des difficultés et manquements auxquels l'école primaire de Négué est confrontée au quotidien pour un bon déroulement des cours. Déficit d'enseignants, de classes et de tables-bancs, des tableaux fissurés, des chaussées délabrées, manque d'imprimantes et tant d'autres. De demander aux autorités compétentes d'ériger la case de santé à un poste de santé, vu l'accroissement démographique important de la population de Négué, avec surtout le projet Négué émergent qui vise de construire ou réfectionner une maison par mois à travers une tontine. De prendre en charge les salaires mensuels des agents qui gèrent la case, à savoir l'infirmier, la sage-femme, ainsi que le chauffeur de l'ambulance dont on avait réceptionné le 29 juillet passé. Des difficultés auxquelles nous nous confrontons pour les déplacements à cause de la manque d'infrastructures routières qui mènent surtout à Dara ou à Thiamène. Nous voulons une route goudronnée qui relie Dara à Négué pour s'assurer la longévité de l'ambulance et de faciliter la libre circulation des personnes et des biens. De laisser ouverte, de ne plus fermer la vallée fossile pour permettre aux habitants de pratiquer la pêche et le maraîchage, surtout durant la saison chasse. Distinguées autorités et personnes de bonne volonté, nous sommes conscients qu'il faut des moyens pour prendre en charge toutes ces vieilles doléances. Cependant, nous vous rappelons que l'éducation, la santé et le désenclavement n'ont pas de prix, mais ils ont un coût, car ils peuvent participer à la lutte contre l'exode rural et pousser la jeunesse à rester au village pour pratiquer l'agriculture et l'élevage et pêche afin de contribuer à l'autosuffisance alimentaire et surtout de lutter contre le chômage. Merci de votre aimable attention. Que la fête soit belle. As'adallahu awqatakum. Kullu amin wa antum bi alfi khayr. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñuy jéggulu ndax fakkasalu bu ñu dab ci làmmiñ muy duñu fàtte kenn ci parrain yi muy Nourou Sow moom itam ñu ngi koy souhaiter la bienvenue ak délégation bi mu àndal ak képp koo xam ne parrain nga fi teew wala ñu teewal la fi ñu ngi lay nuyu di la ziar di am kontaan ak mbégte ci tànn gi nga xam ne tànn nañ ma ko def ma président te nekkut loo xamante ni lu ma mérité la waaye xëy na kóolute gu ñu am ci ñun la te ñun ñu xeeb suñu bopp lool. waaye ñi ngi dalal mbooleem ki fi teew ak foo mënti jóge ci xer gi ñu ngi lay wax ne dalal ak jàmm di la wax ne yéen a ngi seen kër di ñaax jeunesse bi à travers journée culturelle yi nga xam ne ñu ngi koy organiser que ñu gën a góorgóorlu mën a participer ci li nga xam ne mooy indi développement ci suñu village bii nga xam ne mooy Négué di wax ne jafe-jafe yi béy na trop manquement yi béy na trop waaye am na ci loo xam ne buñ ko dee sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiite dafa war a fekk ñun ñu jiitu ci nekk ci ba kuñ ci fekk itam fekk ñu ci
loola am na luñ ci lim waaye am na lu baree bare loo xam ne itam limuñu ko. li ci gën a am solo ñu mën koo tudd mooy ay yoon yoo xam ne dinañ ci mën a jaar yu ñuy mën a yóbbu diggante Négué ak Daara, ndax xam nañ ne li nga xam ne mooy jokkalante ci diggante dëkk yi fii ci xer gi xaw naa jafe lool. su ko defee loolu ñu ngi ciy sàkku ndimbalu gouvernement mu jàppaleñ ci loolu, ndax dafa bokk ci li yombal dem bi ak dikki bi, waaye dafa bokk itam ci tax maanaam développement mën a yokk ci dëkk yi nga xam ne mooy yu mel ni Négué. di wax itam ne soxla nañ lool ku ñu jàppale ci école élémentaire bi nga xam ne moo fi nekk, ndax ku xool ni mu mel nga xam ne ñaari salle de classe képp moo fa nekk, waaye nag mu ëmb juróom benn niveau muy CI/CP, C1 C2 CM1 ak CM2 ñaari jàngalekat nekk fi. loolu ku ne xam na ne métti na lool, te Négué ak fi mu toll am nañ yaakaar ne soxla nañu yeneen salle de classe yoo xam ne suñuy doom danañ fi mën a jànge, ndax mérité woon nañ lu ëpp loolu, ndax gis nañ effort ak résultats yi nga xam ne jàngalekat ak élèves yi ñu ngi koy am année bu nekk. beneen bi itam mooy ñu ngi tàllal loxo ci sunu turu wayjur yi fi nekk yu jigéen yi à travers li ñuy yëngatu muy wàllu transformation bi nga xam ne ñu ngi ko def ci wàllu céréales. loolu it ñu ngi leen ci gërëm ñoom sunu yaay yi, mais aussi di ñaan tamit état gën leen a jàppale, waaye itam doomu dëkk bi gën leen a jàppale ba li nga xam ne ñu ngi koy def di ko liggéey ñu jënd ko, ndax jënd bi ñu koy jënd mooy participer ci lu leen yokk doore ak luy tax maanaam seen liggéey gën a jëm kanam. waaye itam ñu ngi wax ne ci wàllu courant bi tamit naam am nañ courant boo xam ne solaire la, waaye ku ne xam ne tamit loolu doyul, ndax dëkk bi ak ni mu toll soxla nañ courant boo xamante ni bu doy la, ndax am na yeneen activités yoo xam ne bëgg nañ koo def, te loolu pour ñu am ko il faut ñu am courant boo xam ne bu doy la. li tax nag bokk na ci mooy guddi yi ñu toll ak weer yu mujj yi gis nañ ne am nañu ay jafe-jafe ci wàllu courant, ndax am na heure boo xam ne buñ ci yeggee léeg-léeg courant dafay coupé, tàmbalee ko presque maanaam 20h 21h jàpp 22h balaa ñëwaat daanaka bët si day set. te loolu ku ne xam na ne métti na ci borom kër, mais nag ñuy ñaan état jàppale ñu ci loolu, ndax loolu domaine am la. waaye daal loolu mooy li ñu mën a tënk ci lu gàtt ci loo xam ne ay boolu jàmbat la yoo xam ne bëgg nañ ñu eggaleel ñu ko ci sunuy dirigeant ñu gën ñoo jàppale ci loolu, waaye jàppale ko itam bépp dëkk boo xam ne mi ngi ci xer gi te soxla loolu. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. français bi nag xam naa ne xaw naa dëng, ndax arabisant bu doon làkk français la, lu ci jub ñu sant ko yàlla suñu borom, lu ci dëng si ñu la ngeen baal ñàq ba déwén ak jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.